Sabaltombonet yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. jóge ci mbaalo joko gi di saasumaan bi bokk ci kuréelu ku wax nekk fee ci saabal di fa def liggéey bu am solo bokk tamit ci kippaangu ko jàng wolof laajam moo ngi nii mu ni lu tax ñuy fajoo ci garab yi tubaab yi te lu ñuy faj nekk ci réew mi war a dooleel sunu fajkat yi lu ñutu ci gàncaxu réew mi mooy loolu mooy di ab laajam ku ci nekk am ci ab tontu rek su ko defee ñu tëj waxtaan wi ndax waxtu wi ñu mayoon ay jeex na tàkk. sëñ Moustapha. waaw jërëjëf sëñ Abdoulahi maa ngi remercier bu baax sama kilifa googu di Serigne Bousso li mu wax yëpp dégg naa ko et je prends acte dama ko bëgg wax ni la mu wax léegi la mu mujjantalam ci waxam mooy kuréel gu ëmb pharmacien jeune pharmacien yëpp muy UJPS dañ ci yéeg yaat bi am ci ay doxu ñaxtu kaas nañu wax nañ ba sonn comme dafa mel ni sax yow yaa ma gën xam suñu tawat ñun pharmacien yu ndaw yi li nga wax dëgg la suñu génnee dañu am jafe-jafe pour am pharmacie loolu lu ko waral mooy ñu jiite te bëgguma tudd ay tur ñoom ñoo régulariser loolu ñoom la ministère bi dénk loolu su amee ay rëkk-rëkk si ñoom la mais ñun lu ñu mën ñooy subir conséquences yi ci loolu dama koy wax sëñ ci di ko wax ni may lu laajam bi lu tax ñuy fajoo garabu tubaab yi lenn moo ko waral parce que ñun amuñu souveraineté thérapeutique maanaam garab bu ñuy naan du fii lan koy defare industrie bu koy defar newul ci dëkk bi lenn moo ko waral parce que amuñu volonté politique bu ñu accompagner maanaam ñun nga xamante ni léegi naa la wax ci lay wu leer ni la yi toog nañ léegi mu am 2 semaines ak lu teg amul Sénégal terpin amul Sénégal aspirine waxinam ñun ñaari dañu defar aspirine ñaari nga def man ni wax mënte ni te loolu ñan ñoo koy incarné mooy suñu kilifa réew yi suñu njiitu réew yi ñooy incarné loolu ñu am benn souveraineté thérapeutique maanaam tey garab ba ñuy dagaan bitim réew di ko indi di ko jox waa PNA di ko dugalaat suñu hôpital yi loolu tey garab yooyu mën nañ ko defar fii si dëkk di nga gis coow jàppal coow médecine coow bi lépp lan la ñoom yu ñuy defar fii ay générique lay doon générique soo ko li nga xam amee ñaar fukk mais ñoom loolu du leen arrange parce que maam ko indi garabam jóge ko bitim réew garabam moom mi defe di jaay sans fa di defal jaay fu looloo tax nga dégg man ña fay liggéey loolu rek a waral coow léegi ñi fi nekk yëngu ci wàllu phytothérapie pas médecine traditionnelle mais phytothérapie la mais loolu ñun jiitu réew ñuy yëngu ci wàllu santé maam ñu dénk santé ministère de la santé ñooñu moo leen war accompagner c'est-à-dire accompagnement la laaj gunge leen accompagnement rek lañ soxla ba fay gunge leen parce que xam-xam bi moo ngi fi ku dem ba gëstu ba xam principe actif loolu xam-xam bi moo ngi fi mais yow nan nga koy tëggee ba mu nekk doom wala naka nga koy tëggee ba mu nekk supposition naka nga koy tëggee ba mu nekk gel wala vaccin loolu campagne léegi maanaam nguur ci jàppale la pour nga am loolu nga bëgg man daal loolu moo ci doon waaw jërëjëf sëñ Bousso ci laaju saasumaan bi su ko defee rek ñu tëj may ci artu ci ginnaaw ndax lañ ma mayoon ci waxtu jeex na mu ni lu tax ñuy fajoo
ci garab yi tubaab yi te lu ñuy faj nekk ci réew mi war a dooleel suñu fajkat yi ñu luñutu ci gàncaxu réew mi sëñ Bousso. waaw li nga xamante ne ni moom moo ci nekk mooy li ma doon wax ci njëlbeen gi am paj da nga koy séddale ñi nga xamante ne dañoo demoon université dem jàngi ko ak ñi nga xamante ne ni allé li yéwén dañu ko xam parce que dañu ko gëstu xam nga expérimentation de laboratoire am na koo xamante ne nii ma nga ca ruqam di seet di gëstu ba xamante ne ni garab sàngam feebar sàngam dana ko saafara waaye loolu day dal di ñëw ci nga xamante ne moom la Moustapha Fall wax moo di bu defaree ba gis formule yan jumtuwaay la am pour def ko sirop yan jumtuwaay la am pour def ko suppositoire yan jumtuwaay la am pour def ko leneen ak leneen ak leneen loolu nguur moo war a na fàggandiku pexe ya nga xamante ne nii mooy tax ki nga xam ne gëstu na ba jot benn résultat mu xam exactement na nga xamante ni noonu lay def ba jox ko askan wi jëriñoo ko bu dul loolu li xew mooy maa nga cabru xam ña ko yëg nañ ko ku ko yëgul ko bu ko defee suñu koom-koom la ma ne woon bu fekkente ne nii parce que foofu beneen mbir la du ma ko sax génne mooy naka la ñuy fexe ba li nga xamante ne mooy alalu réew mi di delluwaat ci biir réew mi loolu li koy waral mooy li nu am ci ay meññeenteef ak yu demee noonu nu di ko jëfandikoo pour lu jëm ci suñu gémmiñ waaye ñu ko jëfandikoo ci faj mi nga xamante ne moom mooy faj bu ko defee ka nga xamante ne nii moo bay tool ba wala mu yor garab ga daf cay am ka ko jëndi woon ca moom indi ko ci defarkat bi daf koy am ka nga xamante ne mooy faj daf ci am ba pare loolu lépp ci bénéfice population bi day delluwaat parce que xaalis bi du génn réew donc am na loo xamante ne nii boo demoon tey ji France ñu naan la préférence nationale maanaam sénégalais bi war nañ koo jàngal ne bu fekkente ne nii Mamadou Moustapha Fall day defar sirop boo xam ne dañ koy naan pour bànneexu nii rek ab tubaab di ko defar ñu yem ay njëg yem qualité li ñu war a jàngal sénégalais bi mooy bu demee bitig ba ngir yàlla ak yonent bi ne jënd bi nga xam ne moom la Mamadou Moustapha Fall defar parce que mooy koom ba nga xamante ne nii bu paree day toog ci biir réew mi waaye du delluwaat bitim réew waaye ñun dañ noo tàggat ci leen ak jóge bitim réew moo gën li am ci biir réew ba tax na lu nu dem di ko jëndi la jóge bitim réew la ñuy taamu donte li nekk ci biir réew mën na koo gën a yomb mën na koo gën a taamu tam loolu li muy wut mooy askanu Sénégal dañ ko war a tàggataat ci li mu moom mu dooleel ko li mu moom mu kàttanal ko li mu moom mu taxaw yëkkati ko waaye bu ñu ko tàggat ci loolu dañuy dem ba nga xamante ni lii la nekk bitim réew moo nu dal ci aw làkk wa jóge bitim réew moo nu gën a làkk ñu làkk ci suñu biiram réew ci yéen ngi doon wax léegi ne dañoo war a tàggat askan wi bu ñuy tàggat askan wi naa leen je crois que askan wi ñu dégg jàngoro sàngam reen sàngam wala comprimé sàngam moo koy faj mu leer ci bopp mu xam ne bu demee di jënd Nivaquine nangam moo tax bu demee di jënd chloroquine nangam moo tax bu demee di jënd leneen moo ko tax bu demee itam di waxtaan ak ka nga xamante ne nii moom métti plante yi ba di ko faj lii moo tax waaye loolu tàggatuñ ci tamit bu ko defee day xaw a jafe loolu askan wi xam ne la nga xamante ne taux d'analyse bi nga xamante ne xaw naa jéggi dayo tuuti te leer nga xamante ne nii moom la ci am ke lañ ko remplacé wala ay rib yoo xamante ne nii amul njëriñ donc il faut que ñu dellu siwaat waxtaanaat ak askan ci li nga xamante indi leen ci li nga xamante ne nii mooy naatal sunu koom te bañ koo daaneel ndax xaalis bi bari na waaye la ëpp bu meññee ba pare day delluwaat bitim réew te ñu di ko ci croissance na am nañ croissance Chine ña nga France nga feneen waaye askanu Sénégal ci boppam yëpp ñu boobu ndax waatut ci ñoom ba war ko di war leen a jëriñ loolu moo am ci biir témoin sëñ Bousso sa kàddu gu mujj sama kàddu sant yéen tey ñaan jataay yu mel nii nga xamante ne day leeral di gindi askan wi
ñu seet di ko barin ba nga xamante ne nii as dina mën a tax a jóg waaye jëriñ leen tax a jóg li may wax ci ñu bëree bëri dañ la naan dañuy liggéeyal fekk Serigne Touba fekk na ñoom dañuy liggéey loo Serigne Touba bokkul bu ñu bëggee jëriñ askan bi nan seet ba nga xamante ne foofa lañ leen mën a jëriñee nu jëriñe leen foofa am na loo xamante ne leeral bu baax a baax. waaw sëñ Moustapha yow it sa kàddu gu lan ngay tàggatoo ku internet bi. waa jërëjëf sëñ Abdoulaye Seck maa ngi jaajëfal sëñ Bousso si waxtaan bi nga xamante ni xam-xam rek ci feeñ di jaajëfal waa Sabal benn tomb di leen xamal ni di xeex bi xeexu fàcc di xeex sëñ Bousso xeexu askan bi yëpp dañu manqué di coronavirus dañuy manqué ay lam ñuy dox coronavirus kon moo wax askan waa ci donc gën ay ay xam te di yaatu dañ jaajëf bu baax sëñ Bousso moom tamit dinaa di jox ko incha allah rabbi jaa ngeen jërëjëf sëñ Xaali jërëjëf sëñ Bousso mbokki internet yi mbokki jokko gi yi nga xamante ni si yéen a jël seetaan ci YouTube ak ci Facebook yegg nañ ci cëppandalu waxtaan bi ki ko doon amal di Abdoulaye Seck kaddu Kajoor ñenn ñi di ko wax VDK wala voix du Kajoor ci jàppandal gi Albatros ci wàllum xarale gi nag sëñ Xaali Ñang di fàttali rek waa fukk ci jokk ma man jox ma seen climat numéro su ko defee man ñu jàng si wolof daa jotaayu leeral ci benn waxtaan asalaamaaleykum